jaragen jeuf gam nonu la ndax limay faral di wax dafa ñetti ño xamne ñoy dajje ci gam motax gam xawa jafé tuti amna ño xamne li mo len neex ci gam waye amna ñene ño xamne nak mom tamit xewul bi mo len ci neex way amna ño xam tamit waxtaan bi de neex na len biñ commencé nak ba légui depuis ci suba ba légui waxtaan kadi ñom la laguñ ñam ablay job ñu ngi fi ak ñeneen oustad dram sek ñom ñu ngi fi ñom ñam ñu ngi fi té dañ wara waxtaan xamna du yagg waye jox le rek bala fajar jot ñu barkelu ci guddigi ndekeli fay biñ yone na waxtaan bi am yagana waye way tamit neexona lol day ye nit ñi daf la ne beglo daf la sawar lo kon cheikh ablay tafadal nga barkelu bala fajar xam nan ngay organiser won nak no pour togo taxal ko nal alhamdulillah ala kulli hal الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مباكي تي يالا نانغي لين دي نيو تي يالا مو ملني دانيو اند اك سونو سيرين مولانا الشيخ سعيد عمر كبه جوغي كو غامبيا نيو في مو نيوون nga xamne fi li yalla bind ci adina bi tout fi la ne mbollem ko xamne am nga wërsek ci yalla faw nga ñew wi li nga rawal su fekke bëgg nga sa bëdi garantie da ngay ñew fi ci wi li nga rawal so bëgge say nopp garantie da ngay ñew fi ci wi li nga rawal hatta so bëgge sa bop bi garantie da ngay ñew fi wi li nga rawal mbokk yi fi moy fan dekk bi moy dekkou yalla di keur yalla fi la yalla juddo ci juddom gi mom yalla motax so nekké julit té yexé bo wéli nga rawalo amul ben julli boy julli bu yalla di nang way mën nga nek nak bir États-Unis ag wéli nga rawalo man nga nek bir serakuna ag weli nga rawal gaay lan moy weli nga rawal yeen goor ñi mang leen di ziyara way nak amna ci bir goor ñi ño xamne ci jigen leen joge ko ñew billahi am ño xamne jéxal nañ tak ci goor dañ war re faaw ni ñi jema goré ci yalla é damaay laté def leen ñu magal cheikh jamal abdourahman bari ci zahir nak ak ci batin na mag way na ñu def ni julit ni ci kaw suuf ci ñi ngi dox ci kaw suuf ci té yeguñ na suuf ci ñaar la julit ñi nokki ngalaw li ñu ngi nokki ci ngalaw li té yeguñ na ngalaw li ñaar la ngalaw li ruu di nokki ak ngalaw li bakkan di nokki billahi du ben gay nañ nan ci yalla te bañ di nanantu
battu Allah dafa am bakkan am jëm am ruhu su tasul fat bi doxé nga xamné yow ci jëm bop waxo Allah yalla ko waxé ci yow alquran néna wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir gay suñu ruhu yi ño andon ak yonenti yalla muhammad ca badar billahi mbubu yi waru ta set alquran muné wa tilkal ayyamu mudawilu ha bayna nas gay buy deug def len ni yonenti bi bamuy nek ca badar dafa and ak ay goor ñu gaddu jasi wal fas elbeut ko mbeukante goor ya mu andon ak ay jigen ñu yere ndox ma tay nanal gay ana jigen ni yenn ne serigne sarriya yi kesse ñom ñoy jigen ni pire mbolem serigne bo xamne xamo yalla malan nang lay xaar sipang lay xaar robang lay xaar ay mes mu lay xaar way ñi xam yalla ñi xam yalla dañu wara xamé haqiqatan tasrufatu alamul arwa billahi wallahi barki maulana cheikh seyd leg leg khalima jog fek message la bu joge ko alamul arwa khalima jog pire la ñoy gaay yi wirde latif dañu jek jek latif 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 dara jeuf ayo kana sey rawi dafa tang ya gën ni tangul de saybul fayudati rabbaniya yalla billahi cheikh imam muhammadu kabir bari na ñum def li lu magal ko muhammad mi indi islam moy muhammadu saqir muhammad mi indi saydu moy muhammadu kabir e saqir moy xale cey way kabir moy lan gay kabir moy lan e lan motax haqiqatan cheikh kabir nek ku mag gaay ne nañ sank wéru koor wi jaar na fi gaay taxaw di sentu wéer man ni nak ñepp ko gis ñi or ñepp gisuñ wéer kon ñi tarbiyé ñepp xamuñ yalla nañ waxante deug ñi xam yalla ñepp agun ci yalla nañ waxante deug ak ci ñi sey ñepp jur nañ dom dama leen di laaj way cheikh amadou cheikh amadou ñi sey ñepp amuñ dom ñi tarbiyé ñep xamuñ yalla ñi xam yalla ñep agguñ ci yalla kan moy cheikh kabir ak lan mo tax mu ñew gaay ne xex ya jeexna yeneen tibbi xare na badar ndek gelem giñ war cheikh la jasi ba cheikh la mubi kong ba cheikh la badar cheikh la xex bi jeexagul de yeneen ti yalla muhammad neena gaay joge ko nañ ci xex yu ndaw yi mu dess xex bu mag bi ban la gaay ñu ne ci alamul arwa jëm yi amaguñ ruu yi kenn kep commencé di naw mané ruu yi lañ lañ fa doon dundé chet gaay nañ jëm dundu yalla jigen ni na ngeen fexé bu ñuy ñew kam mu dewen yeen jigen ni ngeen togé né yen goor ni ngeen dess fof bu ngeen ñëw fi du dox le alquran mu ne yawma tubadilu al-ardu khayra ahdi gaay bu ko tit cheikh seyd omar kepp ni ma ablay mu ne ko naan mu ne ma matsab yalla bi dafa am remplaçant gaay mom lañuy top ndor gaay daf leen ni ci bayse yaangi gis yalla gaay dañu classé match bi cheikh jim yalla di classé match bi cey baye sen yalla mune ala inna hisba shaytana humul qasiruna ala inna hisba allah humul muflihun gaay doyna war way xam nga nak yalla lim def mo graw hisbu shaytan ci jëm nit hisbu allah ci jëm nit nakala
tay su ciet bi amé tan jigen ñi wax len su nit ñi amé tan yeug nga ni nit kuñ tan su la yobbo safara xamna serigne buñ ci duggal fele mom sa loxo ndey jor bi dina xawa doy war de cheikh ibrahima yalla neena wala sawfa yutik rapu ka fa tarda lol moy lan cheikh jim e nopp bi ngay deg yalla ci bir aljana beut bi di gis yalla ci bir aljana bakkan bi di dundu yalla ci bir aljana lol la cheikh imam santane ci cheikh kabir gorge ko xol ba neex ko muniko deug deug borom walo do nampal ko xibon ku nampé ci yow ku nampé ci mom di xibon way gaay xibon moy lan est ce papa aliou xam nga ne xibon moy xibon ku xey rek bon e and la nafi nu maga rasulallah e wa man huwa ayatul kubra li muhtabirin wa man huwa ni'matul husna li muhtanimi ci rasulallah yenent bi moy ko xamne dafa melni ñeme tud yenent bi lañuy latte ñu ne moy ko xamne moy ayatul kubra ñu daw ba ci maulana cheikh seyd omar kebbe mu ne kamil bi amna ay sar am ay aya ay lan la sar yi lan la gaay lan moy aya daf leen ni nu magal maulana cheikh jamal deug deug lan moy aya xolal cheikh ibrahima nopp xam nga noy def so tey ci nopp bi ni so tey ci nopp bi tey wo ci aya bi de xam nga ci côté ci sar bi nga tey aya bi haqiqatan moy lay deg ci bir nopp ba daf leen ni ci kaw ci fuk yalla e ma ngi bëgg waxtan ci khairul khalqi mané ma ngi bëgg waxtan ci khairul khalqi ibrahima yalla leppam defewul ko ci tok dafa am len lo xamne ci tok la am len lo xamne ci teud la am len lo xamne ci taxaw la taxawal taxawale ma taxawal abdul magal khairul khalq wa wadali wujudi min kayimin abawo kuramau e and len fi lu magal maulana cheikh jamal abdurrahman bari waxal ne wabada li wujudi min karimin abawo kuramau ni ñu def li haqiqatan ki may waxtane mom ci jëm bopam batay moy maulana cheikh sayyid batay moy maulana cheikh jamal abdurrahman bari yonent bi haqiqatan lan moy mission ani le fi lu magal cheikh jamal e wa badali wujudi min karimin aba wa kulamaw mustafa waxal ci mom nasabun tasabul ula biulawu khalajata nujumal jawsaw na ñep def li ci bayse en ka haqiqatan so amé bay bu baax day dundal sa ruhu gi ubi bunti nga jakarlok safara jakarlok aljana cheikh imam muhammadul kabir bari bim ñewagul gaay xamul nañ ne safara amna xamul nañ ne aljana amna way nak deug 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 nak def leen ni ci cheikh kabir ñu laaj ko haqiqatan fu safara ne mu ne yaratal alquran wa burijatil jahimu wa burijatil jahimu liman yara dañ koy wuñ ban na dang naka ci aljana fi la nek Afir Usman bi asmi sabo
suñ dajé wuton ak bay seen gatché am afir usman magal ci kabir bari saybul fi dak magal maulana cheikh jamal deug kan moy yelente yalla muhammad tanti ke nga xamne ju do mbecte la e ki may bëgg waxtan deug ju do mbecte la e def leen lu magal maulana cheikh sayyid e yunus ci yalla muhammad asman ci ci jëmam jël la yunus bi ma lay waxtanal suuf ci ci jëmam jël la yalla qul khairul khalqi bamu neex ko yalla qol yonent yalla muhammad bam nekko mu nekko khalaqtu ka e khalaqtu ka li ajli afir usliman dasi sabo gel maqyar el gal waya wa khalaqtu qalqan li ajlika afir usliman dasi sabo gel maqyar el gal an ngeen fi lu magal saybul fuyudati moy cheikh imam mohammedou kabir alquran mokoy jangale afa ayna bi khalqil awal balhum fi labsin min khalqin jadid yenen ci yalla musa ñewal na fi yenen ci yalla mohammed ñewal na fi way deug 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 ki leral faydu xam le deug deug allah moy cheikh kabir an len fi lu magal maulana cheikh sayyid wa deug deug ibrahima way haqiqatan lutax buñ ne bay set ni cheikh imam afir usliman gasbi sabo ma kay halel gam e gay def len li way sani israeli izuma fil qari is yaqul saibi la tahzan inna allah maana afir usliman gasbi sabo gal ma kay halel gam def len li lu magal borom walo afir usliman gasbi sabo gal ma kay halel gam e lan motax ni wax ne bay sen li cheikh jamal afir usliman gasbi sabo an len fi lu magal khairul khalq yeen mag ni tok ki tante bi ku baña magge defal li e haqiqatan lan mo tax ñu ne bay sen ni cheikh jamal goor gi tok ci weli ngara walo mu ne ci cheikh kabir xinu na ñu ko ma and ak mom ci cheikh jamal mu kin ñu ko ma and ak mom taw bi dem tay la tay taw dem tay la kon and len def lu magal ñom ñet and len def lu magal maulana cheikh jamal e gis nga khalifa khalifa bayil kalimay wasi cheikh ibrahim ci adina bi fimne xam nga lu fi dess kenn ku ci nek ki nga don khalifa mo la gëna nek ndanan ci ragal yalla gëna nek ndanan ci xam yalla gëna nek ndanan ci jang way deug deug khalifa cheikh imam muhammadul kabir chef chef tet tet dem len ni ci bay jamal afir usliman gasi sabo jan ma kay halal gal e lan mo tax ñu tuddé ko jamal moy jamalu fay lan mo tax maulana cheikh sayyid xol len li cheikh imam muhammadul kabir muhammad yeb muhammad isme ci gëna mak gën ci mat le men moy cheikh imam muhammadul kabir koku nak talibem haqiqatan sayyid lay tuddu mu tuddu te deug lu nak khalifa afir usliman gasi sabo jan ma kay halal gal kon lo may bëgg waxtan lo jalal la jamal la kamal la kamal bi haqiqatan moy bay sen daf leen li lu magal ko afir usliman gasi sabo jan ma kay halal gal eh taru dina ji moy cheikh jamal afir usliman gasi sabo jan ma kay halal gal jalal dina ji inde mbir mi haqiqatan moy cheikh imam afir usliman gasi sabo jan ma kay halal gal and leen fi lu magal gor ga ci walo afir usliman gasi sabo jan ma kay halal gal waji leena nasabun tahsabul wala bi wala hu khalatata nujum ul jawsaw yéen paa yi def leen ni nu magal khairul khalqi e dëgg dëgg nag baatu la ilaha illallah ci la
la yalla teug awalu akhiru sayiru batinu jerejeuf maulana cheikh sayyid yalla la ilaha illallah lam tele gu ndek gi dafa am ban ban dekkut ci fagn ko bind ci nit la dekk yalla la ilaha illallah lam tele gu ndek gi dafa am ban ban dekkut ci fagn ko bind ci nit la dekk yalla la ilaha illallah alquran koy add muné wa fi anfusihim afla tubsiruna yalla la ilaha illallah batu la ilaha illallah ñaari asakhir mo fa nek haqiqatan yalla la ilaha illallah batu la ilaha illallah cheikh ibrahima ñaari asakhir fa nek benn bi asaman la dekk bu sole ci bëdd benn bi suuf la dekk duut bi nga dekk Buri Allah la ilaha illallah And ngeen fi nu magal baddi Buri Allah la ilaha illallah Motax noddu kat bo xamne noddu kat bo xamne xamo yalla so de bayna xel yeen ni ñepp ci ndeuk yi so taxawé di noddu amna mbam muy noddu nga taxaw du noddu amna xat bi noddu xana mbam yi dañu am jakk Buri Allah la ilaha illallah mbam momu jakk jum julle lu ko taxat ko du kom borom noddu gi buri allah la ilaha illallah andi le fi lu magal baat bi buri allah la ilaha illallah ñu le degeere bi nek ci baat bi mo ti suuf ci ba xabar ñewut degeere bi nek ci baat bi mo bu ngalaw gi degeere bi nek ci baat bi mo tanta sa man ci gay lan ko la ilaha illallah buri allah la ilaha illallah dab len ni lu magal maulana cheikh sayyid omar kebe buri allah la ilaha Imam Alim nena waru fika wajatun udita satradwa bilami way wa tusla bu minka buri allah la ilaha illallah yalla bim bugge ruhu yeb gore ci yalla daf len la be wa aljamum kalimatu taqwa mu jox len la ilaha illallah cey cey la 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 ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah moko fi moko indi buri allah la ilaha illallah xam nga batu la ilaha illallah allah rek ay leer bi way la ilaha illa maulana cheikh sayyid xamal na mané lepp la ndem la buri allah la ilaha illallah way leer gi haqiqatan allah la gay nak wax deug yalla lan moy allah chet lan moy allah daf len ni magal allah la ilaha illallah gay nenañu allah ñenti araf la
ma daw ba ci maulana cheikh seydou mar kebbe munema araf dañ koy xamé muneko lu xew munema xolal nopp ben nopp la mo feul ci benen ba gay na ñaar la deguñ deg ga genn la allah akbar allah akbar mom no dulam allah akbar la ilaha illa allah haqiqatan mom allah ñenti araf la way ñenti araf yoyu mané soko gisu ci sa jëmuji deug deug na xamo cheikh kabir xamo njabota allah akbar allah akbar allah dafa am bo xamne ciere koy wax suko ciere waxe ru wax ko aras day jaayu kursi li jaayu yalla ci jëm bopam ne yakadul barak ya khataf la ilaha illa allah yakadul barak ya khataf absarum kullama adahad lahum masawfi way wa idha aslama alim qam allah akbar allah akbar alena finu magal bay jamal abdurrahman ilaha illa allah cheikh ibrahima allah ñenti arab yi lay toj gaay yi jël len ko nopam na ban ban neel ben bakanam ban ban neel ben gembiyam ban ban neel ben deug nak tawakkal beut am ban ban allah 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 aljuma cheikh ahmed tidiane serif ne nañ malal malal gu wex gi cheikh jamal abdourahman ne malan gi tiaxla tok ci jemi bopam commencé la ilaha illallah tiaxla nga dem ba ci kanam yaram tang allah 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 yakhruju min bayni sulbi wa taraybi innahu ala lati la qadiru ya allah la ilaha illallah andi len fi sikar deug ñu de ci deug fayru cheikh imam du ben fay wa yalla la ilaha illa allah waji dafa jek ba ci kanam mu ne la ilaha illa allah leeru ciosan nga feñu walu ndek ci jant bi leerut kan moy jant haqiqatan wa yalla la ilaha illa allah gañ jant bi leerut xamal nañ ñu fi ci walu ne su ni ñep xeyon de jant bi du xey fenk kon jant ila ila allah leru to sanga fena wala kon ibrahima haqiqatan lan moy leru to sanga alquran mune wa samtu tajri li mustaqri la fu ñem zalika taqdirul azizul alim way gay ko degut terelin bi pire wa samtu tajri li mustaqri la la ilaha illa allah la ilaha sanga fayna wala ibrahim lan moy wal qamaru qadarna manazil hatta adaka al wujud al qadim fujum la samsu yanbaqi la antrik al qamar wala lilu sabiqun nar wa kullun fi falakin yasbuh la ilaha illa allah haqiqatan ana toppe bay seedi def len ni nu makal la ila ala lauta sanga fayna wala kan moy magal gor gi set ci won cheikh imam te gis ko haqiqatan def len ni nu magal bay seed la ila ala lauta sanga fayna wala way ibrahim bat bi den ne fukki arab la ak ñaar maulana cheikh seyd omar kebbe dugat ci bir jëmi allah fekk fa fukki araf ak ben yenen ci bi am fukki at ak ben at ca makkatal mu karam amut mo ci jëm bopam ajun makka julli wut or wer kor joxe wu azaka tay am talibe ci lan saydum saadatullah la dabi de wa ko ya ek ci wax di leer na yenen ci bi am fukki at ak metti at ajun makka joxe wu azaka or wer kor tay am talibe num len don xamal Saydum sadatna la dabi de wa dunya
yalla mo doon wir la ci sa bir jëmu ci sa qadir bi sa qadir bi déclencé manato gis lu dul yalla manato dégg lu dul yalla alquran neena alquran neena inna lasina yubayyunak inma yubayyun allah mo tax ne sal yalla ñu ko jaante ak talibé bi mu sogu wuti serigne parce que yeg yegu talibé bi ñor xop ba mom ci bopam kira yi commencé da jégu ne ko dalon na mustafa mo tax deglul yunit yalla muhammad ne ko mo leen jëk jël wir na che te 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 he yeen pay def leen ni yenent bi mo ñëk jël wir da cheikh sayyid abd malik ko jangal ci xilas waxal mawdo min baadi ma qad qala waun yuqalu lahu ci mawdo way nak mo ci bopam mom muhammad wa kana batan rasulullah yalla jox nako wir da mustafa ci bopam wara wir da ñu le waaw yenent bi su ko yalla joxe wir da nu wara def deglul wax di mom ci bopam wa kana batan ala hubil qalai illa an jaa fil ghari ruul qutti lam yahmi mustafa wetuna sabal alaji ci bopam dor ci bir jëm ji limbe leer gi tassul fat mu commencé wax allah layla mu melni ki jog taxaw ni ya fajr ajo bay jama al fajr ajo bañu wolo I'm gonna be a
té ñom ñëm nit lañ bay Moussa yalla mo bind nit ñi bind rabbi a légui dama do tagato mune tagato tuma su ko defé comme li duuf ci nak wi ñu né ah xajul ci ciin wa kon xamna rek ma ngi koy wax ne ko xamna comme lima la wax legui rek duma ko wax ci ko way ñu ngi len di siara bu baax cheikh ibrahima contane nañ cheikh sey toy contane nañ bu baaxa baaxa baax mu ne lan fi tabarakallah moy tuba wi li nga delu topone bo madina adina bi way nak neena amna ben mu nek seen biir ñom lay rouss ba gaay wéddi walu maarifa amna ci hadith bo xamna lu wax seen nek kenn ci xamna mo ko lu ba xam borom ak ñene ah bossal ci subscribe button bi ak notification bell Nailul Huda Media representing the true color of Khalifatullah Binailillahi yumasilu munalu Sayyidina min sayyidin is atana Binailillahi yumasilu munalu Sayyid Kebe Wa man ata sayyidan sayyugda Minal irfani maidanan Sajalu Rida'un awusulun ya unasin Ilal maula wafatun aw kamalu Wa itlahun bimaknunati ilmin Wa kasfin aw buluqin aw jamalu